ayna gaay tama gay de papa bari bari taxaw na par arbora event ndawlu reuy mbok yi ma ngi leen di nuyu di leen siar mass parole doomu cambrien di safo ndam mo titelo jom nay daraje bay jiko ci claire ci boko degalé iphone do iphone waye ndana du nanti nda kenn ki lu bëgg jamm daw ba dir ndax bis ñala bay gaay mana mana gi ci reew mi ku na nan mana ku na mana mbir mi du yaw mbir mi master xaar leen ma ngi ñew lu ma lu maga ma waye papa bari bari tafa gay de mu nek combat bu am solo waye papa bari bari sama waye nga waye am nga combat ndax da ngay beureul ko xamanteni dafa nakare beureul dafa ngay de kenn xamul lu muy indi ci lamb lu muy indi ci lamb safa diametrement opposé ni muy comédé mën na la daan nga bi nga sogo comprendre kon papa bari bari ci côté bobu fa nga vsi bu baakha baakha baax ta xamni ki ngay beureul def la jitu ci lamb lu bari bari so xolé dafa ngay de mat na la papa so xolé ki ngay beureul mat na la papa té ci lu mak du na la wax waye jamm ba ko rek ba ko fa kon papa bari bari combat bobu non do na ci liguey liguey bo xamanteni liguey bu extraordinaire ndax ki ngay beure def la ci ko ci lamb jitu la ci aduna jitu la ci rew mi et menen rew kon combat l'expérience faire la différence calcul ko par mental melni kuko ragal te ragalo man japp na ni boy beure tafa ngay de lol ngay def melni kuko ragal te ragalo mais bo inde yefu jappa man la dam ba ni bi ngay soko comprendre kon papa bari bari combat bi man lol la ci digal waye tafa ngay de tamit yaay beurel boy bo xamanteni garay wax dañ ko yoni yakam diko mu nek xalé bo xamanteni yago ci lamb dara marqué ay empreinte comme papa bari bari champion la ndana ta tafa ngay de bo xewé bo bi mu dal la dé ndax sa retour lamb gis na ni yaangi japp gone yi descend ci dalu yak yo waye boy bi ngay beurel dafa ëngeuslé dafa teul té xalé la bo xamanteni day man sa combat bu ñëw dina yokkat mass waye nak boko xébé mëna la daan ba ñibi té papa bari bari combat bobu nonu fa mu bëré ak xel mu sét xuma ñan ñoy la indi ak ñan ngay andal mais combat bobu man suma la yobbu won dama la nan téyal bu pere pere xé rek top dafa ngay dé ci bëré dina la reprendre carte app wala mu daw wërlo ndam wala mu jax sa la public bi mom non lay bëré kon dafa ngay dé limu ñakko ci lamb yépp ñu koy récupérer ci boy dama xamul nak yaay doon goné gi yu féré na tafa ngay deul wala yaay goné go xamanteni ya koy bay mu continuer carrière kon tafa ngay deul dan na papa bari bari yubbu ko fenn amu fo xamanteni yubbu tafa ngay deul mi ngi daan né lu mënu tu def lu sax nit ñi ci lamb ndax ku bëré tama balé bëré ñeneen ñeneen kon mënu tu indi sa wa kon victoire bo xamanteni tax na leen kon lamb manam da ci gëjbe rek waaw ma yow papa bari yow mi nga xamanteni ya goti lamb instant yi té lamb amna lu la jaral ya ci ñak lamb defal lu la dara waye ya ci ñak sa xaj kon lamb ji ni warna am foko tek wuur liggey fulal fayda nak ki ngay beure wala daane rek gaay nak ni tama ngay deew gis ngeen ko du ñeexu ñebe kenn de sa bu ñewé ci combat bu simé ko ñepp ne tama ngay bi de liggey fawul fawul won donte mo leen jittu lamb mais fawul fawul won baye ko ben yoon kon tafa ngay de bu beure mom bo fabaru wul rek dina la daan ba ñibi ngay soko comprendre kon gaay lamb jaay non taxaw na par amoura te ban papa bari bari tafa ngay de lamb la ci bir lamb gaay ja def lamba ya ni ngan lamb sakina bu lamb daje bar ma wa ca geu ba lamba ya ni ngan lamb sakina lamb sakina lamba ya ni ngan